إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوصي للإله وصيلتي إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوصي للإله وسيلتي إلهي بقطب العارفين إمامنا شيخ تيجاني رجائي وغوصي للإله وسيلتي ختام النظام للولاية جملة بنتج غفران من كل زلتي بنتج فتح المغالق كلها وقايتنا التجاني من كل شدتي شيخ الحاج مالك نانا وكما استكي إن الإله زيارة مع الآل والأصحاب بما زر شارق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo ak ñun fii ci Aynu Mady TV tabarakallahu daairatul muxlisina wal muxlisaati bu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ci njiital président Mouhamadul Amin Guèye mi nga xam ne mooy président wu daayira bi féete ma nii sama ndeyjoor waaye ànd ko itam ak alxaaji Yusufa Fay mi nga xam ne moom moo jiite tabarakallahu groupe soppey Serigne Sidi Ahmed Sy di nabiyen yu mag yi nga xam ne tabaarakallaa ñëpp ñoo leen xam fii ci département bu Mbour ànd ko itam ak soxna Ñaasa Camara mi nga xam ne moom moo jiite wàllu organisatrice ci daayira bi tabaarakallaa ak waa daayira bi yëpp macha allahu taala ñoo toog nii tabaarakallaa ci ndigalu suñu sëriñ suñu responsable moral suñu soppe muy sëriñ Abdoul Aziz Sy ibnu sëriñ Sidi Ahmed Sy tabaarakallaa ñu jàkkaarloo nag ak télévision bu mag bii nga xam ne mooy Aynu Mady TV fas yéene woo Sénégal woo addina bi woo jullit ñëpp waaye woo mbooleem koo xam ne yaa ngi safoo Mawlana Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu ci lan lañ leen di woo bis bu màgg bi nga xam ne daayira bi am nañu aada di ko woote at mu jot fa tabarakallahu ren ji nekk 20e édition muy ñaar fukkeelu at ci ren daayira bi ñi ngi organiser laylatul katmiya insha allahu taala du ñu ci sori comme ñi ngi toog ak le président daayira bi muy Mouhamadul Amin Guèye tabarakallahu dañ koy jox rek moom mu wax ñi soloy bis boobu insha allah ak ñan la ci woo ak bis boobu itam kañ la ak fan la insha allahu taala Mouhamadul Amin yaa ngi en direct ak waa Aynu Mady TV tabarakallahu bismillah. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. ñu ngi mustu ci seytaane ak bakkan di julli ci sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu sëriñ suñu wasila maulana cheikh Sidi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu yàlla na yàlla yokku leeram te yàlla taas ñu ci barkeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu kilifa suñu sëriñ di suñu lépp di suñu xalifa di sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ñaanal ko yàlla fekk fanam yàlla dolli ko wér ak kattan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu la ñuy nuyoo suñu buntu ci kër Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy muy suñu responsable moral di si sëriñ Abdoul Aziz Sy ibnu sëriñ Sidi Ahmed Sy ibnu sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. su ko defee alxaaji Mansour comme ni nga ko waxee rek ñu ngi nuyu waa Aynu Mady TV di nuyu waa Mbour yëpp di nuyu waa adduna yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wa tabarakallahu comme ni ko waxee rek incha allahu rabbi muy daairatul muxlisina wal muxlisaati ñu jotoon ndigal ci suñu sëriñ suñu lépp muy sëriñ Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu ibnu sëriñ Babacar Sy yàlla na yàlla yokk leeram yàlla taas ñu ci barkeem. moom moo joxe woon turu daayira bi tuddee ko daairatul muxlisina wal muxlisaati moom it moo ñu joxoon digal ci laylatul katmiya ñu koy organiser yaakaar naa comme ni nga ko waxee ren war a nekk 20e édition ci kàttanu yàlla lépp nag lu waaye di organiser ba mu mat ñaar fukki at ku ne xam na ne ñaar fukki at du juróom benn weer du une semaine tabaarakallahu kon loolu mbir mu yàgg la wolof day faral di wax ne lu yàgg dëgg la
tabarakallahu su ko defee fa ñu ko doon defee rek insha allahu rabbi fa la ñu koy defee nañu ko doon defee it noonu lañ koy defee xanaa benn coppite amu ci xanaa yokk rek li Olof Njaay naan ku yokkul da ngaa wàññi wa tabarakallahu bés bi mu ngi doon insha allahu la 4 septembre insha allahu ci kattanu yàlla ñu ngi koy defee coose wetu kër Abdou Mané ancien maire Mbour insha allahu rabbi fa lañ ko doon defee nañu ko doon defee rek lañ koy defee insha allahu rabbi ci kattanu yàlla bu nu xëyee danañ fa jàng alquranul karim yéene ko Chérif Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu yéene ko Cheikh Sidi El Hadji Malick waaye yéene ko ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci daayira bi te génn àdduna fa tabarakallahu yéene ci suñuy kilifa buñ ca noppee insha allahu rabbi insha allah bu ñu demee ba julli tàkkusaan ba noppi dinañu dal mbalaanu wasifa bu ñu jullee timis insha allahu rabbi waa kër yonent bi di waa kër Serigne Sidi Ahmed si groupe soppay Serigne Sidi Ahmed mooy alxaaji Yusufa Fay ak ñi mu koy àndal bakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bakk Cheikhuna Tidiane insha allahu rabbi suñu demee ba xol yi féex insha allahu Oustaz As Ndiaye moom mi nga xam ne ba daayira bi dalee di ko def ba léegi ñun ak moom ñoo koy ànd boobu ci biir kër lañ ko doon defee fa tabarakallahu moom mooy def waxtaan bi insha allahu rabbi su daanelee waxtaanam tombeek sëriñ bi insha allahu rabbi yegsi su paree sëriñ bi def synthèse waxtaan bi tëj insha allahu rabbi loolu nag ñu ngi ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biir Mbour ak département Mbour ak banlieue bàyyiwuñ benn daayira bépp daayira bu nekk ci biir Mbour ak bitti Mbour ñu ngi lay woo ci bés boobu comme yaakaar naa ni ma ko waxee ci daayira yi ñu dem yëpp ak daayira yi nga xam ne doon nañ jokkalante ak ñoom mbir mi bésu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane la bésu Cheikh nag fa tabarakallahu képp kuy njabootu Cheikhuna Tidiane yaakaar naa sa bés la dama wax ne bés bi feet la pour waa Mbour feet nag dañ koy feete fa tabarakallahu lan la ñuy feete muy laylatul katmiya garaat boo xam ne suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane tabbool la nañ ko ba mu ko amee ba léegi yaakaar naa benn góor yàlla wooteetu ko ci kaw suuf fa tabarakallahu olof yi nag dañuy wax ne ku am lu kenn amul da ngay góorlu ba mel lu kenn melut su ko defee mboolem dawaayri yi nga xam ne ñu ngi ci biir Mbour insha allahu rabbi ñoom ñëpp ñu ngi leen ci oo waaye di ci woo mboolem ayima yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi muy imaamu ratib bu dëkk bi insha allahu di alhaaji Ibrahima Faye ñu ngi ko ci woo ak mboolem imaam yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi waaye di ci woo mboolem sëriñ daara yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ñu ngi leen ci oo fa tabarakallahu di ci woo muqaddam yi bàyyiwuñu kenn fépp fu jullit nekk aju ci kër Cheikh Sidi Ahmad Tidiane rek ngay taalibi Cheikhuna Tidiane insha allahu rabbi ñu ngi lay woo ci bés boobu noonu di ci woo mbokki Mbour yëpp ak bitti Mbour waaye nag di ci woo fédération al muqtadin ñoom ñi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Sidi Ahmed si fa tabarakallahu ñoom ñëpp insha allahu rabbi ñu ngi leen ci woo ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moom mi nga xam ne moo féddali ndigal li nga xam ne moom la ñu Serigne Sidi Ahmed joxoon mu wax ñu ne katmiya bi kat bëgg naa ngeen gën ko yaatal fa tabarakallahu xon ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu ngi woo ñëpp képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu gi na nga yëg ne moom mooy sa invitation fa tabarakallahu yaakaar naa ne bis bi daal luñ ci yokkul luñ ko ci wàññi insha allahu rabbi benn coppite insha allahu rabbi ci kàttanu yàlla du ci am xanaa ñaan yàlla mu yóbbuñu ci ak jàmm yàlla def ci ndam lu raw lam ci daan def ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal sëriñ Abdou yàlla may ko wér ak kattan ba yéene bi mu am ngir fekkee si bés bi yàlla may ko mu ñëw mottali ko si ko fekkee ko insha allahu rabbi ñu fas yéene koo ànd ak tamit njabootu Sidil Haaji Malick yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi na olof Njaay day wax ne ku wal mburu tuddub dëkk fa tabarakallahu su ko defee mooy njabootu Sidil Haaji Malick yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbuur ñu ciy jiital Alhaaji Malick Ñang di suñu kilifa di suñu sëriñ di suñu lépp fa tabarakallahu di wëllër sëriñ bi ak rakkam alhaaji Abdou Fati Ñang fa tabarakallahu ak seen nijaay alhaaji Mansour Ka ak seen rakk fa tabarakallahu muy sëriñ Mamour Sy ak mbooleem njabootu Sidil Haaji Malick ji nga xam ne ñoo ne ci Buur fa tabarakallahu ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ñun ak ñoom ñoo koy bokk at mu jot insha allahu rabbi ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ba lépp luy gàllankoor yàlla ñu ko yàlla teggil ba ñu def ko nañ ko doon defee yàlla def ci ndam def ci sutura yàlla nangul ñu ko te dara weesu wuuja yàlla def ñu dëgg-dëgg taalibi Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf président Mahamadul Amin su ko defee rek kii nekk ci sunu ndeyjoor mooy alxaaj Yusufa Faye teewal fi mbooleem nabiyen yi incha allah xaaj Yusufa bis bi yaakaar naa ne incha allahu ëltina la tombeeg la 4 septembre incha allahu taala ñan ngay woo ci bis bi xaaj Yusufa Xaaj Mansour gannaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi di nuyoo waa tabarakallahu adduna bi yëpp leen ziyaara di nuyu tamit waa Aïnou Malick TV yi nga xam ne ñoom lu ñu am ñu ànd ceeg ñun di leen ziyaara bu baax di leen jox seen wàccuwaay xanaa di wax ne rek bés ba day ñëpp xam nañu day ala dawme ndax bésub yonent bi la bésub Cheikhuna Tidiane la ndax altine lay tombel te altine ñëpp xam nañ ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci la judd ci la génn àdduna ñëpp kenn werantewul ne yonent bi léppam altine la Xaaj Mansour
kon fa tabarakallahu képp kuy tagg yonent yàlla Muhammad nekk Mbuur man Youssouf Faye bu Seydina Muhammad bu Serigne Sidi Ahmed Sy ñu ngi la ciy woo nga ñëw ca bés ba ndax nag Cheikhuna Tidiane ñëpp xam nañ ne bu doon Seydina Muhammad ñun duñ tuddee suñ bopp nabien waaye nag taalibeem moo ay tabarakallahu di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif kon nag na ñëpp ñëw te bàyyi ko xel tabarakallahu maa ngi ci woo képp kuy tàgg yonent bi à suivre ba bés ba ci kàttanu yàlla ku ko tardé di nga tardé lu rëy kon ñu ngi ci oo ñëpp nag à suivre bés ba groupe sopp Sidi Ahmed incha allah. jërëjëf alxaaji Youssoufa Faye macha allah woote bi rafet na matale na président Mouhamadul Amine Guèye di président u daairatul muxlisina wal muxlisaati fii ci Mbuur woote bangoog mbokk yi tabaarakallaahu ñu ngi woo jullit ñëpp ci bis bi ëltina la incha allahu taala tombeeg le 4 septembre fii ci Mbuur en face kër Abdou Mané ancien maire bu Mbuur kon ñu ngi ciy woowaat département bi yëpp bàyyiwuñu kenn comme ni ko président bi waxee léegi mbooleem dawaayir yi mbooleem association yi mbooleem mouvement yi ñëpp ñu ngi leen ci woo aima yi sëriñu daara yi taalibe yi góor jigéen mag ak ndaw ñu ngi woo ñëpp alxaaji Youssoufa Faye mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiite groupe soppe Serigne Sidi Ahmed Sy nabiyen yu mag yooyu nee na incha allahu képp ku bëgg a gis lu la yéem na nga ñëw incha allahu taala ëltina fii ci Mbuur en face kër Abdou Mané ancien maire bu Mbuur kon mbokk yi ñu ngi leen di jox daje ëltina la incha allah ëltina lundi le 4 septembre incha allah bu ñu xëyee ci suba gi comme ni ko président waxee dinañ fa wàcce kaamel defe naa ba weer wi commencé ba léegi ñu ngi ci dogg salaatal fatiha yi danañu ko mottali wàcce kaamel bi bu ngoon jotee ñu wasifa incha allahu taala àndandoo ñun ñëpp nag teeru suñu sëriñ di sëriñ Abdoul Aziz Sy mu ànd ak al oustaz As Ndiaye mi nga xam ne moom mooy def waxtaan wa su paree sëriñ bi moom mooy mottali mbir mi ñaanal njaboot gi yeewi ñëpp ba déwén ak jàmm kon daal ñi ngi woo ñëpp incha allahu yàlla nañ ko fekkee ak jàmm total ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. كمن على فرقداني قولوا لمن قد لحاني في حب شيخ التجاني فهل علي من اسم في ذاك أم أنا جاني